lu garaaw loo xamante ne dafa dal seen kaw mais tamit dinañ waxtaan ak ñoom ci wàllum actualité ba pare daal di terminer ñoom si li nga xamante ne moom moo daal di dal seen kaw duñ def lu dul bàyyi leen ak moom kàddu gi bu nuyee di ngeen xam kan lañ dalal sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi leen di fay maa ngi tudd Baye Gorgui Seye dëkk Ouakam cité avion nekk agent municipal depuis 2014 di am contentement trop ci invitation bi nga xamante ne Diamant TV moom la def. am na solo bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi képp koo xamante ne bëgg nga daal di àddu ci biir émission bi tamit mooy ñi ñuy suivre ci YouTube bi ñi ñuy suivre ci Facebook bi Instagram bi mais tamit Twitter bi ak si réseau câble bi di partout presque à Dakar mën ngeen wootee ci numéro bi di 78 116 82 38 78 116 82 38. Baye Gorgui tey fi ñuy njëkk a commencé yow ci émission bi mooy lu jëm ci actualité récemment le président de la République du Sénégal son excellence monsieur Macky Sall daal di ñëwoon fii pour def le lancement du projet de dessalement maanaam ñu nar a jël li nga xamante ne moom mooy ndoxu géej gi nar ko def ci anam bu mujj ayib ngir askanu Dakar di si naan ban analyse ngay njëkk a def ci wàllu projet boobu en tant que jeune Ouakam. gannaaw bi ñu sante yàlla julli si yenente bi mooy nuyu samay ñaari waajur di wax si turu ñi nga xamante ne mooy maanaam collectif bi nga xamante ne man ak ñoom ñoo bokk xeex bi di ko xeex boobu léegi mooy nuyu ñëpp di ko teg si loxo ki nga xamante ne mooy Ousmane Diakhaté Ibrahima Sow Ndeye ak Djibi Sarr ak Bamba Diallo waaw comme niñ ko waxee rek li nga xamante ne mooy usine de dessalement bi nga xamante ne moom la ñuy inauguré barki démb li ma ci mën a wax mooy que li olof naan bu lekkee olam na ko gërëmee cooy li ma bëgg a wax foofu mooy tey bu ñu demee ba Sénégal gi yëpp ñu bàyyi tànn fi nga xamante ne mooy Ouakam war fi def usine boobu nga xamante ne day jël ndoxu géej bi transformé ko en eau potable ba nit ñi mën ko jëfandikoo. loolu bu demee ba am biir Ouakam nañ ko gërëmee ki nga xamante ne mooy Samba Bathily Diallo ndax boo xoolee ci magistrature am la ñu demandé woon usine bi ñu mën ko def ci fi nga xamante ne mooy Ouakam moom mu jëloon ko mu jaraloon ko mu dem ba Oman dem xooli li nga xamante ne mooy usine bi parce que am na foofu noonu bu mu demee bu mu gisee ne lii lu mën a nekk la ci la d'accord pour que usine bi ñu mën ko def fi nga xamante ne mooy Ouakam rawatina mu jaarale ko ci li nga xamante ne mooy conseil municipal bi ñu voté ko en unanimité ba nga xamante ne tey jii nii usine bi mën nañ ko def fii ci Ouakam mu daal di am solo bu baax en tant que jeune Ouakam donte comme ni nga ko waxee ci seen régime la yàlla dogaloon initiative bu projet bi daal di taxaw mais ñu dem ba si biir alternance daal di am ci diggante ñaari maire muy monsieur le maire Samba Bathily Diallo successeur am daal di nekk ki nga xamante ne moo ko di Abdou Aziz Gueye tey donte nag alternance am na mais en tant que jeune Ouakam lan ngay xaar comme si perspective projet bi war ko def ci jeunes yi. li ma mën a wax foofu noonu ci diggante comme ni nga ko waxee Samba Bathily Diallo ak monsieur le maire Abdou Aziz Gueye damay wax ne nit bu la jiitoo si lëndëm ci biir nekk fu lëndëm moom moo la war a wax fi nga war a toog li ma bëgg a wax foofu mooy donte moom mooy maire bi mais yoon na lépp loo xamante ne moom xamu ko war na mën a wax ak ex maire bi nga xamante ne mooy monsieur le maire Samba Bathily Diallo bu ko mayee mu mën ko wan yoon bi mais est-ce que dina ko may tamit dina ko may ouverture boobu pour lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu déglu est-ce que bu ñëwee pare na pour gunge ko waaw mais boo xoolee maire bi ñuy def passation de service bi jour bi ñuy def passation de service bi Samba Bathily Diallo daf ko wax carrément publiquement nekk lépp loo xamante ne si biir commune bi da nga ciy dugg mu nekk loo xamante ne maanaam dalaa réeree mbir moom pare na pour soutenir ko ci loolu donc mooy li may wax rek moom lépp loo xamante ne xamu ko war na ko mën a demander par contre usine de dessalement bi Ouakam la nekk
donc ñi fa war a liggéey ay jeunes Wakaam lañu war a nekk. warul nekk ay doomu Parcelles doomu Ngor doomu Yoff ñii si war a njëkk a bénéficié woo mooy Wakaam mu nekk loo xamante ne du nekk yëfu bii Kumba bii Njuur bii Sàmb li ma bëgg a wax foofu mooy maanaam ñu bañ ko def seen yëfu bopp maanaam seen moomel jël ci seen biir ñoom nañu xool jeunesse bi nga xamante ne dañu nekk fii ci biir Wakaam te amuñu liggéey boo xoolee en général boo duggee ci biir dëkk bi da ngay gis boo yu bëri dañuy toog si campus yi ñi nekk si pari foot yi amuñu xëy donc nañ jël ñu intégré leen ci mbir bi de ce fait que taux de chômage biir Wakaam day wàññeeku yenn détails biir Wakaam day wàññeeku agression day wàññeeku vol day wàññeeku lii wàññeeku boobaa dafay bari waaw. cérémonie bi nekkoon mardi bële passé est-ce que ki nga xamante ne mooy seen ancien maire bi teewoon na ci bés bi. man moom dew ma woon de ma part personnelle dew ma woon moom dem nag demul loolu wax dëgg fa yàlla mënu ma ci wax. mais am ndax yow nit bu fekkee yaakaar naa nit buy dem ci li nga xamante ne mooy pose première pierre ci sama xalaat war nañ ko mën a invité jox ko invitation à l'avant bu fekkee ne loolu amul aussi xaw ma ndax am na wala amul mais Samba Bathily Diallo kilifa la ci biir dëkk bi le président Macky Sall daf ko war a jox respect bu mu mat sëkk li ma bëgg a wax foofu mooy en 2017 Macky Sall bu muy def élection dafa ñëw Samba Bathily Diallo campagnal ko biir Wakaam jël ay moyens def si yàlla def ñu gagné en 2019 la même chose kon yaakaar naa ni le président si boppam bu demee bay def pose première pierre fii ci biir Wakaam muy usine de dessalement bi nga xamante ne Samba Bathily Diallo moom moo demoon Oman xool ñëw approuvé si conseil municipal am pour man Macky Sall moom moo war a ñëw toog ak Samba Bathily Diallo ne ko lii ak lii ak lii laa bëgg a def biir Wakaam mu joxe si point de vue am. mais daal dinañ gis le président de la république daal dina koy remercier ci kii bi ci wàllu cérémonie bi mais en tant que koo xamante ne waxatuma en tant que autorité mais en tant que doomu Wakaam tamit même buñ ko invité wul ou pas est-ce que waru ko def ngir loo xamante ne bëgg na réewum tamit. waaw mais boo xoolee yow foo gis groupe bu picc ñuy naaw am na buy jiitu yeneen toppa ci li ma bëgg a wax foofu mooy le président sañu ñëw biir Wakaam def pose première pierre ba génn te remercier wul Samba Bathily Diallo loolu c'est impossible. da ngeen jàpp ne liggéey na ko fi. daf ko liggéeyal biir Wakaam ba ñëpp xam na ne liggéeyal na ko biir Wakaam maanaam tey président mënul def lenn biir Wakaam te jiitalul Samba Bathily Diallo parce que xam na ne bu baax Samba Bathily Diallo lu muy posé biir Wakaam xam na ko bu baax bu dee mbooloo kenn ëpp ko bu dee politique kenn dàqu ko bu dee leneen ak leneen kenn dàqu ko. am na solo bu baax di fàttali mbokku téléspectateurs yi ñu ngi ci suñu premier point bi nga xamante ne moom la ñu war a daal di waxtaane dinañ waxtaane gannaaw projet de dessalement bi dinañ daal di waxtaane lu jëm ci parce que ñu ngi ci nawet bi te xale yi dañuy dëgmal plage yi dinañ ci waxtaan mais tamit dinañ daal di waxtaane insécurité bi daal di dal à tout moment ci ndoddu sénégalais yi démb rek am na kuñ daal di faataat mu doon koo xamante ne ay juru jàmbur la bëggoon jël fële ca Pikine ginnaaw raay troisième point bi dinañ waxtaanee lu jëm ci tamit li nga xamante ne moom mooy licenciement yi nga xamante ne c'est des produits Wakamois lañ daal di jël li ni mel teg ko ci seen ndodd mais mun ngeen woote tamit ci émission bi à travers 78 116 82 38 78 116 82 38 dañuy daal di dem ci beneen kii bi sëñ góor gi ñu dem ci deuxième point bi muy dañoo gis ne à tout moment chaque semaine dañuy gis des faits divers à travers l'insécurité dans ce pays tey est-ce que Sénégal bi ñu doon wax ne dëkku jàmm la en tant que jeune gis nga jàmm jooju ci boo basé woo ci affaire yi fii xew. waaw Sénégal dëkku jàmm la dëkku teraanga la mais dafa am loo xamante ne à chaque fois saa yu am maanaam bu ci tolloo rek da ngay gis ne agression yi day bari c'est-à-dire boo xoolee à chaque fois campagne suy jege si politiciens yëpp dañuy tal campagne bi rek la ñuy tal actualité bi boo xoolee sax ci télé yi waxu parti yi rek la ñuy wax au moment où ñoom ñu nekk seeni problème mu parti di ko lijjanti ci la agression yi di bari
donc foofu noonu tey état moo war a jël bépp décision boo xamante ne nii war na ko mën a teg ci kaw ndoddu sénégalais bi ba nga xamante ne ku fi defati lenn soit bu ñu la tëjee tëj bi day nekk à vie nga pare si parce que rey nit loolu mënu ma ko comprendre nga tiim sa moromu sénégalais nga rey ko wala nga tiim sa moromu guinéen nga rey ko koo xamante ne africain la comme yow liggéey ba sonn ñëw nga nangu ko noonu si zéro. souvent dañuy dégg ñu ne jeunes yi parce que tout ce qui cause cela mooy que ne parce que benn gap manque d'emploi daf si am mais tamit est-ce que manque emploi donte nag état moo ko dara war a daal di lijjante mais est-ce que manque emploi tamit lay pour ab jeune di def naka su dul noonu te war a def loo xamante ne moo ko moomal boppam. foofu noonu tey li ma ci mën a wax. si fi nga xamante ne mooy Wakaam fii nii damay am contentement trop ci Samba Bathily Diallo ndax moom bi mu ñëwee jël maire bi boo xoolee li mu employé dafa bari am na ñoo xam ne sax ci ay kambis lañ daan toog mu jël leen dugal leen ci commune ñuy liggéey maanaam foofu noonu moom tey jii nii boo xoolee jeunesse Wakaam bi yëpp commencé woon nañ di liggéey donc dafa nekk loo xamante ne loolu la ñëpp war a def c'est-à-dire tey jii nii bul xool ne diw sama mbokk la bul xool ne diw sama lii la bul xool ne diw sama lii la booleel ñëpp nga uuf jël leen parce que xaj nañ ci loolu bu amee rek da ngay gis taux de chômage bi day wàññeeku par contre nag état moo war a jël si li nga xamante ne mooy insécurité jël si ay dispositions yu mat sëkk parce que tamit tey normalement si yoon li gars yi di bañ moo war a am li ñuy bañ moo war a am mooy ku rey ñu rey la moo war a am si dëkk bi bu bis bu amee coow bi wàññeeku. tey boo ma doon defaral benn briefing ci mujjanteelu l'ancien maire muy Samba Bathily Diallo maanaam nga jël 3 mois ci bi muy jeexal nga jël 3 mois ci ki nga xamante mooy l'actuel maire ci ba mu commencé ba tey boo ma doon résumer ban lecture nga def Wakaam ci côté progrès wala boog da nga si gis benn dellu ginnaaw ci réalisation. Samba Bathily Diallo c'est le meilleur. comment. boo xoolee tey infrastructure yi nekk biir Wakaam yëpp lu ci ëpp moom moo ko fi def. est-ce que il y a des réalisations yoo xam ne vous pouvez les citer pour maanaam xam nga dafa xaw a yomb d'une part ñu ne telle personne est le meilleur te fekk tegwul dans des bases de données très claires. loolu su ñu demee tey ba ku nekk di xëccoo bëgg a doon maire. c'est parce que Samba Bathily Diallo li mu def ci maire bi la. ñëw fekk budget boo xam ne 400 et quelques millions la mu jël ko yóbbu ko 2 milliards. mairie Wakaam bi tax gars yi di xëccoo tey bu nekkee R+2 Samba Bathily Diallo moo ko tabax mairie bi si boppam Samba Bathily Diallo moo ko tabax def ko R+2 lycée Wakaam la même chose CM Wakaam 2 la même chose tali américain tali biir dëkk bi tali mamel bi ngay gis nii ak assemblée bi ngay gis nii moom moo ko goudronné moo tax ma ni la boo xoolee infrastructure yi fi nekk li ci ëpp moom moo ko fi def. mais avec toutes ces réalisations là pourquoi ñu sanctionner ko négativement à travers les élections. c'est-à-dire xam nga ñun. amoon nañ gëm-gëm ne Samba Bathily Diallo moom bu demoon ak bannièram dañuy gagné mais xamul nan lay def le président Macky Sall xamul nu mu koy def loolu moo tax mu jël bannière bi te bannière bi ñëpp xam nañ ne vote bi vote sanction la. kon gis ngeen ne mauvais choix la ci côté maanaam mouvance bi mu demee consort. non du mauvais choix sax parce que tey nit bii dem di def politique di dem combat. li ngay ñaan mooy gagné. mais ñun ñëpp xam nañ ne. parti Benno Bokk Yaakaar bi ñu koy gagné. Sénégal gi ñëpp a def vote sanction contre Benno Bokk Yaakaar. loolu moo fi am. est-ce que yéen parce que lecture bi ma def ci cérémonie bi nga xamante ne daal dinañ koy amal fële muy ci projet de dessalement bi on a senti benn gap boo xamante ne. je ne dirais pas que Wakaam sentir nañ benn wéet ci Samba Bathily Diallo est-ce que yéen gëmoon ngeen ne heure bi dina fekk yéen ñu ngeen toog booleetuñ leen dara ci lu jëm ci liggéeyu dëkk bi. moo tax ma ne la Samba Bathily Diallo c'est le meilleur ñoom seen biir sax xam nañ ne. mbir bi am na lu ci manqué. mbir mi am na lu ci manqué. gis nga Samba Bathily Diallo bu jëloon affaire yi en main. saa waay. waxuma la nekk si phare bi di xaar Macky Sall de. Macky Sall buy génn buntu këram lañ koy xaar. ñoo koy accompagner ba fu mu ne. yéen est-ce que politiquement ak si seen côté aventure ak si seen côté réussite amoo lan ci benn tiitaange ngir maanaam li nga xamante ne soo leen ma ko mënee may mën nañ jàpp ne Bathily Diallo est mort politiquement ici à Wakaam. Samba Bathily Diallo ka may ànd ak moom di tiit yow wax nga ko sa biir wax nee nga fële na lee sentir nañ ne am na lu manqué wax nga ko sa biir wax
sentir nañ ne am na lu manqué. non maanaam bu ma déggee ne maanaam am na lu manqué yéenay def nekkul ne man maa def lecture que ne man ci sama sensation am na lu manqué déedéet maanaam yéen ci seen wàllu bopp sentiroo leen maanaam ni ngeen teewoon mbir mi mbir mi nu mu dëppoo tey ba ñu ne foo tourné léegi ñu ne assise yéen ni ngeen teewoon dëkk bi côté boobu laay waxee ne est-ce que sentiroo leen ne am na lu manqué. déggoo li ma la wax xanaa. dama ne la li manqué. xorom si la. te xorom si Samba Bathily Diallo moo ko yor. Samba Bathily Diallo lu mu bokkul lu ne. bu waree neex du neexee noonu. dama bëgg nga xam loolu. te Wakaam ñëpp xam nañ ne. politiquement parlant fii Samba Bathily Diallo moo fi mën. amaana nag yàlla moo ko jaaralee Aziz ñëw toog. mais fii ñoom seen biir xam nañ ne Samba Bathily Diallo. lu mu laalu lu ne. du baax. waaw tey dernière question ci point boobu laataa ñuy dem ci deuxième ak troisième point bi tey bi ñu leen battre dans les campagnes bi ngeen defee seen résumé est-ce que mën nga ma limal ñetti mbir yoo xamante ne d'accord nga ne moo tax gars yi daal di leen bërngal tamit ci élection yi. waaw mais mooy comme li ma la wax rek. xam nga Samba Bathily Diallo. Macky Sall da ko jox bannière bi. mais gis nga àdduna. di nga ànd ak ay nit. ngay gas ñoom ñuy suul. ah bon waaw li ma bëgg a wax foofu mooy parti Benno Bokk Yaakaar. Samba Bathily Diallo bokkul Benno Bokk Yaakaar encore une fois. le président da ko dénk bannière bi. mu ñëw di leen jàppale. mooy comme li ma wax sànq en 2017 moom moo gagné. en 2019 mu gagné président kon président wóolu na ko ba mën a jëlaat bannière bi teg ko ci loxoom. ñun bu ñu ñàkkee. Benno Bokk Yaakaar ñi ko nga xamante ne ñoom ñoo bokk nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les responsables nekk biir APR. ñoom ñoo gañalu Benno Bokk Yaakaar biir Wakam. mais est-ce que loolu daal di nga ci am ay firnde. firnde yu leer. comme ndax le président li mu wax dafa ne carrément bannière bi. Samba Bathily Diallo la ko jox. kon képp koo xamante ne da nga doon jàppale président. nga bokkoon ci APR. wala nga bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. président bu ne jëlee naa Samba Bathily Diallo ñoom ñëpp dañu war a ànd ak Samba Bathily Diallo campagne mais defuñu ko. mais est-ce que question bi mu lay laaj mooy est-ce que gis nga koo xamante ne une personne qui est plus influente que Anta Sarr Dieko parce que moom si bannière boobu. Anta Sarr Dieko. moom sax au moins. moom nanguloon na président li mu wax. parce que campagne bi ñun ak moom ñoo ànd. ñoo ko ànd ak campagne du début à la fin. mais am na ñoo xamante ne ku si mel ni Momar Gueye ku si mel ni Victor. ak ñeneen. dañ demal seen bopp. alors que président waxoon na ne leen ne. ànd leen ak Samba Bathily Diallo moom la jox bannière bi ñoom ñu bañ. mais est-ce que dernière question est-ce que Bathily Diallo moom le maire gëm na comme yow li ngay wax ne di jël ay maanaam kàddu di ko teg ñeena maanaam sooke nañ li tax maanaam ñu daal di leen battre ci campagne yi est-ce que moom gëm na loolu parce que dégg nañ mu ne Wakam benn guy bu jigéen moo fi am. muy moom maanaam lépp lu fiy meññi moom la te incha moom moo waxoon tey gagné est-ce que tey bu demee ba perdre campagne ñuy naan di wa tax est-ce que loolu logique na tamit. waaw mais boo àndexee ak say nawle. ngeen di campagne. loolu nga mën a wax kam mooy dem di bëri naan damay daanu. xanaa kii néew doole. kuy dem di bëri ji kii néew doole sax du dem di bëri ji naan damay daanu. kii néew doole. du dem di bëri naan damay daanu. ok moo tax ma ne la gisoo kuy dem campagne. di ñaan yàlla defet kon nga toog bañ a campagne moom bu muy dem amoon na yaqin ne day gagné mais gagné bi nii dama ne la vote sanction bi moo tax ñu gagné ñu te boo gisee vote sanction bi ni mu demee mooy dafa am ñoo xam ne dañ bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar nekkoon ci suuf di xeex Samba Bathily Diallo loolu moo am du lu ñuy nëbba loolu moo am. am na solo dinañ ci ñëwaat ndax xam naa ne beneen sujet bi ñuy mujjee dina daal di laal foofu parce que gis naa ne débat bi damay seddal mais da ngay tàngal quoi je sais pas mais dina leer ci kanam mais incha allah rabbi mais dañuy daal di ñëw si li nga xamante ne moom moo daal di jëm ci nawet bi mu ngi ñëw te ku ne Wakam tudd dëkku Lébu ku ne Wakam tudd foo xamante ne dañuy fréquenter ay plage lu ci mel ni ay Teuf ay Ilo et consort yow ban prévention lañ war a jël parce que dëkk bi tollatuñu fu ñuy bàyyi bu mbir am ñu wax ci atuma ñun ci à travers les émissions dañuy anticiper parce que on ne sait jamais ban kii lañ mën a def prévention pour xale yi ñu daal di leen a muccal ci lu jëm ci lab ci géej bi ay consort. waaw damay ñëw ci côté nawet bi. balaa mooy ñëw ci li nga xamante ne mooy géej gi. wax dëgg fa yàlla. man ku xam biir Wakam fii bu ñuy wax nawet. wàllum inondation ki mu gën a touché. mooy la cité avion.
mooy fi ma dëkk mais Samba Bathily Diallo comme ni ma koy waxee rek c'est le meilleur li tax ma ne c'est le meilleur parce que dama dund ak moom mais góor gi est-ce que yow mën nga di argumenter te doo tudd monsieur le maire maanaam monsieur le maire est-ce que tey maanaam doo ko jéem a fàtte buñ dëgg malaat yeneen élection quoi. du ma ko mën a fàtte xam nga loolu du ma ko mën fàtte ki tax nga tax ki tax nga tax ba nekk li tax nga doon li tax mais ki taxoon nga tax dara nekkat fa de góor gi. dara mi ngi fi ah non comme quoi. dara mi ngi fi ma ne comme quoi. dama ne dara mi ngi fi ndax tey su ma demee ba mën a toog di wax si émission man su ma demee ba toog di mën a wax émission wala ma dem ba yor responsabilité yor jumtukaay yi tax ma mën a liggéey c'est grâce à Samba Bathily Diallo parce que moo ko def ci man donc mënu ma toog si émission ba wax ba wàcc génn te du ma tudd turam ok dama lay wax ne nawet bi Cité Avion moom defoon na si ay jéego yu baax a baax a baax a baax a baax ndax sapeur pompier dañ fa daan nekk bu nawet commencé avant nawet di commencé ba nawet bi jeex sapeur pompier yi fa lañ daan ne bu tawee lu mu inondé ñu pompé mu dem ñu ne déet waay moom mu dem jënd ji mu dem indi ay moto pompe secteur bu nekk mu dugal fa moto pompe moo waral daaw lu mu métti bu tawee rek ñu pompé mu dem man mii di wax ak yow bokkoon naa si ñu doon pompé si Cité Avion te li may wax nii waa Cité Avion yëpp xam nañ li may wax lan la. waaw léegi yow da nga nekk ci réalisation bi et consort léegi mën nga tontu ci li jëm ci maanaam question bi mu la posé à travers plage et consort. léegi plage yi pour plage yi li ma la mën a wax foofu mooy que état bi moo si war a jël ay jumtukaay ñi nga xamante ne ñoo gérer wàllu maritime ñoo si war a jël ay jumtukaay yu mat sëpp man bokk si sama xalaatu bopp mooy que xam nañ ne bientôt été bi day tàmbali ñu fexe secteur yi nga xamante ne gendarmerie moo fa nekk ñu jël leen déployer leen ci plage yi ñi nga xamante ne police moo fa nekk ñu jël leen déployer leen ci plage yi jël li nga xamante ne mooy sapeur pompier parce que sapeur pompier am na ñoo xamante ne seen lépp ci wàllum ndox la ñu jël leen mettre leen à la disposition de la population ba nga xamante ne lu am rek ñoom ñu mën ci génn mu nu mu gën a gaawee gaaw. am ngeen yaqin ne pour tamit mën a jagal wala mën a éviter yenn bavures yi wala yenn maanaam lab yi et consort taxawaayu mairie Ouakam lan la si war a doon l'actuel maire pour def des activités de loisir mën a peeg xale yi ñu bàyyi ndox beeg et consort quoi. waaw xam nga géej moom amul kenn ko mën a tere kenn xale buy jóg di dem géej du tàggoo ndax am na ñoo xam ne tey buñ tàggoo seen yaay duñu leen bàyyi donc xale bi dem géej day jóg rek dem géej ci côté mairie bi mooy que nañu fexee ñu dooleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy maître yi nga xam ne ñoo nekk si géej bi maître nageurs yi ñu dooleel leen jox leen équipement bu doy ba nga xamante ne lu am rek bi ngeen fi nekk yéen a ngi doon toppatoo loolu. ñun ñu ngi doon dooleel maître nageurs yi Samba Bathily Diallo mu ngi doon dooleel maître nageurs yi mu leen doon dooleel. ok léegi xam naa dañuy ñëw mais dañuy waxaat mbokku téléspectateurs yi képp ku bëgg a daal di àddu ci émission bi mën nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 ñu leen di rappeler ne tey Baye Gorgui Seye lañ daal di dalal fii nii ci émission les échos du moment mu représenté képp koo xamante ne tu es un ex agent de la mairie fii nii ci Ouakam ndax daa am loo xamante ne moom moo leen daal dal ci jamono ji la ñu wees ba tax na bokk na si ponk yi nga xamante ne moom lañ sax war a waxtaanee mais ku bëgg a dugg si émission bi mën nga woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 Baye Gorgui question bi nga xamante ne moom lañ bëgg terminer émission bi mooy dañoo jékki-jékki gis ci réseaux sociaux yi ak certains documents ñu daal di ne l'actuel maire de Ouakam monsieur Abdou Aziz Gueye daal dina licencier lu toll na ci 100 personnes yoo xamante ne dañoo amoon dispositif légal maanaam daal di doon ay ndawu maire bi di fi liggéey mu daal di ñëw dàq leen tey
loolu en tant que agent un ancien agent de la mairie est-ce que loolu tey d'après des rumeurs pour mu leer ñu loolu am na wala amul. waaw loolu lu am la. lu am la. ndax wax dëgg fa yàlla bi ñu defee passation de service monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye dafa oo chef de service yëpp toog waxtaan ak ñoom. mu ne leen carrément moom liggéey moo ko tax a jóg. ci kaw loolu mu ne du daax a kenn. ñu commencé di liggéey ak moom. bi ñu commencé liggéey ak moom. ñu xëy un bon jour rek ñu gis que ni dàq na 69 agents. te li gën a ñaaw si dàq bi sax mooy dañu jël turu ñi nga xamante ne. ay agents lañ. ñu jël seen tur def ko si fiche affiché ko si biir mairie bi nga xamante ne ku romb day gis mu nekk lu ñaaw mu nekk loo xamante ne rafetlu ñu ko tey rafetlu ñu ko ëllëg. première vague bi mooy première vague bi. ndax nit boo koy dàq waroo jël turam di ko affiché. waroon nañu mën a def ay lettre ku si ne mais defuñu ko ñu ñëw affiché leen noonu ci mairie bi mu nekk lu ñaaw am ay nitam ñoom moom si boppam ñu ko jël dugal ko si Facebook bi daal di koy partagé loo xamante ne ay doomu Wakaam waa lañ ñu dëkk si dëkk bi juddoo si dëkk bi ñu jël leen dàq leen affiché leen comme ça. waaw léegi yéen parce que ñun mënaguñ ko tuddee dàq parce que boo nee dàq daa am ay dossiers yoo xamante ne moom moo koy wane mais dinañ ñëw foofu mais est-ce que parce que dañ ne y a la manière d'insulter même à un pape quoi même tey kilifa mën nga ko saaga ci anam bu sedd xolam mais ça dépend moom bi mu leen di dàq moom à travers une réunion la woon wala loo xam ne communiqué la def wala daf leen oo ku ci nekk daal di waxtaan ak yow. non loolu amul woon. dañu xëy un bon jour rek ñu gis mu def note de service. agent yi nga xamante ne amuñu matricule dàq na leen à part de cette date. matricule comme comment. c'est-à-dire xam nga ñu bëri dañuy réere mbir. ñu bëri dañuy réere mbir ci biir Wakaam. gis nga contrat bi la lié ak sa employeur. nga xam ne moo defal contrat. mu jaar yoon. parce que l'acte 3 li moo dafa leer maire en plein exercice. maire bi am na droit jël embauché. le maire Samba Bathie Diallo jël ay doomu Waka ay xale yoo xamante ne ay soutien de famille lañ ñii si kambis lañ doon toog mu jël leen defaral leen contrat yi jaar yoon ñu jël contrat yi yóbbu ko solde parce que solde mooy joxe matricule seen matricule génnagul mais même bu fekkee matricule bi génnagul mais employé bi li ko lié ak employeur bi mooy le contrat bi moo ko lié du ay matricule pour lan la maanaam matricule mooy loo xamante ne tey jii nii dañuy xam ne diw mii kat lii mooy identité am maanaam boo demee solde sa matricule mooy sa identité yaa ngi dégg wax ci bu baax. am na solo léegi matricule mooy waral ñu la mën a defal virement compte bancaire. mais matricule ne veut pas dire contrat. matricule du contrat. encore une fois matricule du contrat. yow bokkoon na si ñu amoon loolu ou pas. man am naa matricule. parce que bi ñu may embauché. c'était en 2019. yow bokkoon nga ci première vague bi nga. non man bokkuma ci première vague bi man maa ngi bokk ci quatrième vague. waaw gars yi gis naa ñu koy assimiler sax ñu ne vague de corona la doon ndiroo quoi mais yéen comme yéen bi ngeen bokkee ci première vague bi est-ce que pourquoi yéen ngeen bàyyi ba qu'il soit trop tard ngeen di door a dénoncer parce que dégguñu woon benn rumeur ci première année yi est-ce que bàyyi loon ba mu ëpp loxo ngeen daal di ñëw ngir daal di manifester ou pas. xam nga moom bi mu defee loolu. dàq 69 yi comme ni mu la ko waxee. dàq na leen mais ñooñu tooguñu. li leen yoon may def nañ ko. li leen yoon may. yan démarche lañ ñoom def nañ démarche yi nga xamante ne. loolu la leen loi bi may loolu la leen loi bi permettre ñoom ñu def ko. dem fi ñu war a dem kaas ko fi ñu ko war a kaasee. mais ñun xamoon nañ ne suñu lañ jëm si. parce que xamul ndax wax la loolu. moom bu mu ñëwee. képp ku nekkoon si service da la génnee. si service yi. jël la yóbbu la ci ressources humaines ne la boo xëyee demal foofu. daay teg ay fiche ne bu ñu xëyee dañuy pointé. bu ñu ñëwee pointé. bu ñu pare nañ si duñ dugg si benn service ñu mettre ñu au frigo comme ça ñun xamoon nañ ne 69 yi dàq na leen mais suñu lay jëm si te dàq bi du dàq boo xamante ne
dàq nit bu def faute grave wala dara dàq bi mooy comme ni ma la ko waxee dàqu politique la dàqu politique la damaa ñëw ànd ak samay nit aw ma fu ma leen dugal donc naa dàq ay nitu Samba Bathily Diallo quel que soit alpha ak lu mu mënti doon am matricule ñàkk am matricule naa leen dàq pour mën a dugal samay nit. am na solo mais li ma la bëggoon laaj tamit mooy parce que tey biñ demee ba jamono lëndëm ci ba àdduna door a sosoo biñ demee ba jamono lëndëm yàlla dafa daal di wàccee alxuraan ngir mu daal di niital nit ñi mais à temps tey boo demee mbër buy bàkku sax bés bu bàkku jotee day bàkku tey chef de l'État tey lépp jéey bu am ci réew mi day génn def communiqué est-ce que yéen à travers li xew te gisaguñu parce que man ci sama xam-xam laay waxee quoi tey gisaguñu benn communiqué wala benn point de presse boo xamante ne yéen seen ndeyu mbil gi parce que man yéen ay wax yéen dañ dàq mais man dama jàpp ne affaire yi ñoom seen biir la gisaguñu benn communiqué wala benn sortie bu l'ancien maire Bathily Diallo def mbir mi mën nañ ko gisee comme tayle sama xalaatu bopp la ou pas. yow ni ko gisee ak man ni ma ko gisee doon du mënul nekk benn. du doon benn. ndax Samba Bathily Diallo du si mën a gum communiquer. parce que bu si communiquer rek. mën na nekk ay affaire de man la maire bi. waaw man la maire bi comme ni ñu koy waxee rek. mais dàq naa ay nitam. voilà damay ñëw léegi day ñëw pour défendre ay nitam. maanaam loo gis dafa am temps. mais waxtu bee jotagul nag. waaw ma ñëw mais dëgg kenn du ko togg. waaw dama ne waxtu bi si boppam. moo jotagul bis bu waxtu bi jotee. dinañ xam ndax moom dina génn wala du génn man li ma bëgg a wax foofu noonu. dàq bi si boppam. jaarul yoon benn. dàq bi jaarul yoon. ñaareel bi. Macky Sall dafa wax ne. nañu créer ay emploi pour ndaw ñi. xëyu ndaw ñi. moom yàlla def mu nekk maire. mu war a mën a créer ay emploi pour xëyu ndaw ñi. moom mu def le contraire. moom ba muy campagne li mu doon woote mooy dafa ne unité. ne 5 ans maanaam la fi 5 ans. mu ne 9. xaw ma sax la 9 points yi nga xam ne 9 xaw ma lan daal waaw 9 points yi man mënuma la ko. mais xam naa ne jaal ñaar yi la wax. mooy 1 ak 5 bi 1 mooy unité 5 mooy 5 ans. yàlla def na nag moom 1 boobu noonu. unité bu musul wootewu ko. jëfewu ko. parce que li mu def mooy diviser pour mieux régner. loolu la 1 bi di tekk ak jamono bi ñu toll nii. 5 ans bi mu yox noonu. alhamdulilah ba 5 ans boobu noonu moom la fiy def. ok mais gannaaw loolu lan moo njëkk a doon réaction parce que tey mën nañ jàpp ne parce que yéen gëm naa ne seen démarche bopp mënoo leen ko dox ba mu sotti parce que da di loo xamante ne ay kilifa ñoo ko waxtaanee woon muy ay loi la si la ay loi la tënk woon mais yow ci sa wàllu bopp am na ñenn ñu laaj ñu ne je sais pas ndax c'est vérifié ou pas ñu ne Bathily Diallo daan na wax ci ay kàddoom Wakaam benn doom la fi am te góor gi la moom première réaction di ngeen xam maanaam xalaatam ci mbir mi day tëjee yéen di waxtaan ou pas. waaw moom mu ñuy conseiller. comment du ñu def dara te waxtaanu si moom mooy suñu kilifa. moom mooy suñu kilifa du ñu def dara te waxtaanu si ak moom. yaa ngi dégg wax ci bu baax. ok mais xalaatam ci mbir mi donte. moom lim ñu war a conseiller nañu ko. lim ñu wax pour ñu def ko. lan la incha allah rabbi loolu la ñuy def. est-ce que garanti na leen ne mbir mi dina maanaam yoon dina ci teg loxo te. mbir mi day sotti di ngeen delluwaat. dama ne mbir mi day sotti. mbir mi. day sotti parce que boo xoolee ñoom. si liñ sukkandiku. loolu daaxul ko yor CDI. ok si ñoom li nga xamante ne si loolu lañu sukkandiku. daaxul koo xamante ne dafa am CDI. mu jaar inspection du travail. ñu approuvé ko. lii ban papier la buy firnde kii bi. ana papier bi nga xam ne mën na firnde ne dañ leen dàq yéen. lii mu ngi nii papier bi koy firnde mi ngi nii. ma daal di xool. arrêté de travail boo xamante ne. c'est signé par le maire Abdoul Aziz Gueye. waaw ok arrêté bi lañ daal di def le 23 mai. waaw si je ne me trompe pas quoi. waaw c'est ok moom la monsieur le maire daal di def papier buy justifier que ne yéen mais am na motif ou pas. amul motif. lettre bi déjà c'est pas juridique. ok parce que boo xoolee li mu wax. ok dafa ne par rapport ak audit yi nga xamante ne moom la defoon audit personnel bi nga xam ne moom la defoon ci commune am. ok selon suñuy réponse ci loolu la ñu dàqee. donc c'est pas juridique. te amul motif. ok soo xalaatee si suuf aussi. nee na daf ñuy fay suñu droit.
ok lépp mu fii loolu la bind maanaam il va vous payer tout ce que le droit vous exige quoi. waaw loolu la léegi nee na daf ñu fay suñu droit. loolu la wax quoi dañu fay suñu droit. léegi payeeru droit bi yow lan nga si dégg. payeeru droit bi. ah comme moom jël na décision dàq nañu nee na dañuy fay. ah mais bu ñu mënee fay ñoom nañu fay rek. mais est-ce que am na beneen papier bu mën a parce que dañ ne des gens yoo xam ne dañ leen embauché lan moo mën a firnde yéen seen embauchement. papier bi ma yor nii. su ngeen ko xoolee. di nga xamante ne. décision bu jaar yoon la selon li nga xamante ne loi bi loolu la permettre. li nga xamante ne l'acte 3 moom la permettre. li nga xam ne code du travail loolu la permettre. ci loolu la ñu fale ci loolu la ñu defalee CDI ki nga xamante ne mooy Samba Bathily Diallo au conseil signé ko ñu jël ko yóbbu ko inspection du travail ñu cacheté ko te yaakaar naa ne inspection du travail du ñu gis kayit boo xamante ne jaarul yoon ñoom ñu si def seen cachet ba koy approuvé boobu bii ni mooy titre buy wane ne yow dañ la embauché woon maanaam ñu gis fi cachet ki nga xamante ne mooy inspection du travail en partenariat ak ki nga xamante ne mooy monsieur le maire maanaam commune de Ouakam ñu daal di koy def le 19 2019 lañ ko def 19 mars 2019 ok loolu ay kon moom laa lay wax léegi d'après tous ces papiers là est-ce que yow parce que xamuñu à travers cette émission xamuñu mbir mi fan lay yegg parce que dañ ciy wax nii rek mais yàlla moo xam fa muy fi muy yegg à travers ces papiers là yow doo tëdd guddi ngay wax ne mbir mi parce que dañuy wax man doo tëdd guddi di wax ne mbir mi dafa dal politique waxuma la politique ci maanaam Abdou Aziz Gueye pour mu bëgg leen sànq mais ki leen jiite tamit est-ce que tamit yoon nangu na état parce que boo xoolee àdduna bi surtout ci dëkk bi Sénégal boo xoolee ci législation yu gën a baax tey est-ce que Sénégal am na cuune boo xamante ne gis nañ ay nit dans des papiers très clairs no écrits sur noir et blanc ñu ne la dañ leen di kii est-ce que c'est dama ne cuune weesuwul nga jël ay dossiers agents municipaux nga xool nga xam ne ñii dañoo am CDI bu jaar yoon am cachet inspection du travail yaa may dégg wax ji bu baax am matricule cuune weesuwul nga dàqaleen waaw léegi est-ce que léegi moom ban dayoo la mun a am ba am pouvoir boobu parce que bu fekkee moom yéen gëm ngeen ne pouvoir bi lenn kese la mooy dafa transhumé si Macky Sall yaakaar ne Macky Sall moo koy dimbale ci mbir mi mais est-ce que Macky tamit day woyax loolu maanaam nekkoo ci yoon mu lay tingóob si loolu est-ce que loolu tamit am na pouvoir boobu loolu bu ko président defee boobaa ñu xam ne président moom li mu doon woote si xëyum ndaw yi nekkul lu mu gëm kon da ko doon wax nii rek président moo si war a jël njëkk a jël ay matuwaay yu mat sëpp waa maire yi parce que boo xoolee en général maire yu Sénégal yi ku si toog rek li ngay njëkk a def mooy dàq ay nit dugal ay nit côté boobu noonu dama si gërëm Samba Bathily Diallo parce que boo xoolee en 2010 am na ñoo xamante ne si jamonoy Thié le maire Thié ñooñu bi Thié di dem da leen fi bàyyi Samba Bathily Diallo bu mu ñëwee da leen fi bàyyi dàqu leen par contre da leen embauché ñooñu tey bokk nañ si ñi nga xamante ne le maire Abdou Aziz Gueye da leen dàq te ñooñu ñun balaa ñu ñëw bi ñu ñëw fi la leen fekk kon nekkul ñoo xamante ne daal ci régime monsieur le maire Bathily lañ tënk woon kese lañ dàq daal dama ni la am na ñoo xamante ne jamonoy Thié lañ fi ne dañ leen dàqaale si mbir mi te ñooñu Samba Bathily Diallo moo leen defal CDI mais affaire bi dafa laxu si politique mbir mi dafa laxu si politique boobu noonu nag moo leen nar a nax léegi yéen à part point de presse bi ngeen defoon lan ngeen fas yéene def dëgg ci bés yi ñu jëm pour maanaam ngeen am soutien jëm ci président de la république pour mbir mi mën a yem fii benn yoon. yàlla def na ñi nga xamante ne ñoom laa bokk liggéey bi instant bi may wax ak yow ñoom ñu ngi woon ci ay démarches ñu ngi woon ci yenn démarches yi ñi nga xamante ne tamit aussi dañ bokk ci syndicat yi parce que ñun ñëpp dañoo syndiqué te xam nañ syndicat yi lan lañ fi nekkal agents municipaux yi. lu waaye lu la métti rek balaa nga koy joote fenn foofu nga koy njëkk a jooytoo moo tax mbir bu mu amee dañ leen xamal mbir mi nu mu demee ba ñooñu jël nañ ci seen matuwaay ñooñu ci seen côté ñoom ñu ngi def seen liggéey ñu nit fi nga xamante ne yoon fi gaay naan mbaxane fa la doonee benn dinañ fa dem lu ñu yoon teg ñu tegoo ko lu ñu yoon may ñu jël mais en tant que ñoo xamante ne boo jëlee 6 mois ci ginnaaw bu ma trompé wul mun nañ ne ñoom ñoo doon buum di buum mi fii nii ci Wakaam tey booy dox nga yëg ne maanaam
am na lu dal seen kaw te lépp ngay xalaat ni politique la am din ak ni ngeen mënoon ci réew mi loolu instant yi yow yaa ngi nelaw comme ni mu waree quoi. damay nelaw ba doyal lekk ba suur naan ba mandi ok damay doyal. non dama ne la maire bi. mais maire bi yoruñu sama wërsëg. boo nekkee koo xamante ne da nga war a jiite famille yeewu gis sa yaay gis sa pap say rak mu leer la ni am na loo daan def ci moom gisatoo ko loolu duna si travail psychologiquement. dama ni. am yàlla yàllaay buur. ñàkk am yàlla yàllaay buur yàlla tëjul buñ tëj fenêtre wàcce rido. ok foo jaar mu bàyyi benn. dama ne la. ba ñu nekkee si maire bi ñu ngi doon suturlu bu ñu nekkul si maire bi au contraire tey lañ gën a suturlu ndax ñu ngi toog ak Samba Badji Diallo muy dalal suñu xel nit buy dalal sa xel rek loolu moo raw. nekk si commune bi di liggéey. mais man daleel xel boobu laay bañ a dégg tamit parce que di nga añ te gisuñu bool bi tamit est-ce que monsieur le maire man sorteem daal laa wax maanaam fan la si war a mën a toll. dama ne. bis bu waree génn dina génn. te bu génnee dinañ xam ne gaynde génn na. ah bon maa la ko wax. am na solo bu baax a baax di fàttale mbokku téléspectateur yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii nii ci Jama TV Baye Gorgui Seye lañ daal di dalal muy ndaw Wakaam boo xamante ne dafa bokk si ñi doon daal seen doole maanaam tuxiwuñu waxuñu lu dul dëgg defuñu lu dul taxaw woon seen mairie ngir fas yéene liggéey teral seen waajur mais politique la am déet mais gis nañ ne rafetul bu baax a baax parce que nit boo nekkee ci dëkk am maanaam nooy doxalee di si jaamu yàlla ci à travers sa liggéey war nañ mën a xalaat lu dul gis koo xamante ne bu ko neexoon mu rey nit defu ko bu ko neexoon mu def naka sudul noonu defu ko mais gis nañ ne daal am na lu dal seen ginnaaw bu fekkee à travers cette émission autorités yi dañ koy dégg nañ si jël maanaam des dispositions parce que ñaari jëmm fu ñuy taalee réew muy Sonko Adji Sarr lu mot 100 personnes nga jël lu mel ni teg seen kaw maanaam bul xam loolu fan la jëm réew mi te ku xam ndaw Wakaam xam ne ñoom ku leen tooñ duñ baale mais à travers cela tey mën nañ wax ne mbir mi dal na seen kaw est-ce que tamit doo leen wàccaat ba si suuf a suuf pour dernière question dem ci Abdou Aziz Gueye yéen en tant que ndaw Wakaam waxtaan ak moom bu déglu ko xalaatam. dama ne la ñun collectif lañ. du man rek maa si jël décision. du ñun ñooy dem si Abdou Aziz di jël. waaw rendez-vous ak moom. salaamaaleykum. allo. salaamaaleykum. sëñ bi na nga def. alhamdulilah. ñu ngi si jàmm bu baax. waaw. ñu ngi si émission Baye Gorgui bi wala. waaw yéen a ngi si biir Jama TV. ça va yéen a ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah man léegi laa dugg si internet bi gis Baye Gorgui Seye. maa ngi koy siyaar bu baax damay leb tur bi nag. kooku sama doomu nday la. waaw damay leb tur bi nag. voix bi du ma rëcc. waaw léegi. man dama bëggoon am yenn éclaircissement yoo xam ne moom laa bëggoon indi si nga xam ne loolu la Baye Gorgui nekk di wax. waaw xaw ma nag lu ma rate ou bien damay hors sujet mais bon li ma jot a seetaan nii rek foofu laa mën a waxee. ci li ma maîtriser. parce que tey. mënoo ñëw gis ay contrat CDI. nit ki tey même bu fekkee ne dafa am contrat CDI. tey nga ñëw nga ne da nga bëgg seen collaboration yem fa. dëgg la. du nii lañ koy defee. te muy dëgg. ni mu mënta mel. nit ki tey boo ñëwee toog. nga xam ne kii tu peux plus collaborer avec lui da nga koy woo mu toog nga toog. dëgg la ah contrat bi de nii ak nii laa ko bëggee. dëgg la d'après code de travail li mu wax. ngeen waxtaan. nga ne ko lii laa la wala indemniser ngeen toog ngeen waxtaan suñu woo huissier de justice. dëgg la. sa avocat toog. ngeen toog ak les concernés ngeen toog ngeen waxtaan. ñu jël procès boobu daal di yóbbu. inspection des travail. inspection bu étudier. après delloo leen rapport bi convoqué leen ngeen ñaar ñëpp ngeen ñëw toog. bu fekkente ne tout est convenu. d'accord ngeen si lépp. ñu soor la fay li nga xam ne moom lañ la amal. am na solo waaye gis nga tey Wakaam bu ñëwee ñu ne tey. dañuy def unité. wax leneen ak parce que politique la tey ku ci nekk am nga droit ànd ak ku la neex. dëgg la. tey ñu ngi ñëw ñu ne motif bi ñu dàqee nit yi. mooy audit. question audit personnel. waaw question mel ni ku nekk dicté quoi mel ni ku nekk élève CP bu ñu jox dicté 1 fois 1 wala 2 plus 2 nga ne répondre lu baax ñu ne leen lay dàq. dëgg la loolu mooy CDI kon xanaa kon ku ñu mën a dàq
ku toog si benn lii dàq ñëpp. mais li ma la bëggoon laaj comme question ak ni ñu tëgg li nga xamante ne mooy législation bu Sénégal maanaam lépp lu jëm ci texte jëm ci loi. est-ce que tamit politique la yi ñuy dégg ci benn camp bi ñuy wax loolu est-ce que maanaam loi Sénégal cuunee na noonu ba nit ñëw daal di dindi lu mel ni CDI contrat bu clair comme nii après ñu ne dàq naa la mu yem fa tamit. waaw d'accord foofu laay waxee ñoom loolu cuune maire Abdou Aziz Gueye la. loolu cuuneem la. parce que yow tey boo ñëwee toog. foofu laa doon jëm yow tey boo ñëwee toog nga fekk ay CDI. nga ne da nga leen di laal loolu cuune weesuwul loolu. loolu. cuune weesuwul loolu noonu tey ay CDI. foofu laa doon waxee yow. tey bu fekkonte ne tey ku ñu yor CDI. keneen pour nga remplacer rek da ngay ñëw dàq ñi nga fa fekk. kon jarutul ñuy def CDI. foofu laa doon waxee yow. ok. wala du noonu. ok ñu ngi lay déglu bu baax li ngay wax am na solo. waaw donc tey gis nga nañ respecté nit yi. gis nga comme ni ko Baye Góor gi waxee. am yàlla buur ñàkk yàlla buur. xam nga li ma la wax. gis nga nit ki tey boo ñëwee. tey Wakaam benn bopp la. tey Bathily Diallo bi mu ñëwee en 2014 fekkoon na fi ñoo xam ne Djibril Ndoye Thié moo leen fi bàyyi woon. la preuve ñun suñu chef service. fan la nekkoon. depuis 2009 xaw ma 2008 ba léegi mi ngi si maire bi. léegi moom mooy nekk directeur assiette fiscale. nga baal ma kooku tey jii nii mairie bi bu demee ba toll fi mu toll si wàllum koom-koom moom moo dugal. moom moo ko fi def. kooku moo ñëw fekk mairie bi ci budget 400 millions. yóbbu ko si lu bari. tey loo gis si muy ay recette ci biir commune bi. moom moo ko fi def. muy ndey ñu koy remercier. di ko wax ne incha allah rabi léppay baax. waaw donc tey bu ñu ñëwee. fekk ay nit ñi ñoo àndama non moom il a été malhonnête tey boo ñëwee nga seet ay nit da nga leen woo ñi ñëpp ngeen toog nga waxtaan ak ñoom. et pourtant ñoom li ñu nekk di doon wax nii. noonu lañ foofu lañ ne gis nga parti politique ak yooyu noonu ñun loolu duñ ci wax. ñun li ñu ci mën a wax mooy xam nga mooy suñu contrat yi nga xam ne moom lañ arrêté ay jigéen ay mag ay ndaw ñëpp nekk ci. mais mënoon naa la laaj s'il vous plaît comme dernière question. maanaam tey ñoom à travers muy naataango Baye Góor gi muy Sow et consort ñoom ñëpp. tey ay ndaw lañ daal di nekk biir Wakaam. daan liggéey ngir maanaam monsieur le maire ngir tamit commune Wakaam. lan moo war a doon ci injustice bu dalee seen kaw mooy l'ex maire lan moo war a doon taxawaayam parce que tekkaaral bi ñëpp lu ñuy wax dañuy naan parce que du samay wax mais lu ñuy fëree ci weewu béy la mooy mbir mi am na lu siy laxasu si côté est-ce que c'était des CDI valables li ñu gis ñun man gis naa ko en tant que journaliste mais est-ce que tamit du jur benn njàqare bu fekkee moom génnul am lu mu leeral askan wi. waaw xam nga bërti dàqul lappee. bërti daxul la paix ñun lépp loo xam ne muy côté administratif ak côté lépp on avait fait un point de presse def nañ ko saisir nañ suñuy syndicat lépp lu ñu war a def ñu ngi koy def lépp lu ñu war a def ñu ngi koy def donc tooguñu doo fi nekk naan da ngay def nii wala da ngay def ne wala lu mu laaj nag dinañ ko si def ndax kenn duñu yàpplu lu mu laaj incha allah dinañ ko si def incha allahu rabbi mais duñu nekk fii di def yëf lii dañoo am ay njiit te ñu ngi leen di déglu ñu ngi teg ci yoon te ñu ngi ci procédure bu normal. yow da nga bokk ci ñi nga xamante ne dañ bokk comme ni ngeen koy tuddee ci vague corona bi ou pas. dégguma. ma ne da nga bokk ci ñi ñu licencié ou pas. effectivement. ok. ñun dañ ci bokk te nous sommes des embauchés depuis 2016 ba léegi. ok yow nga am sa contrat am sa compte bancaire am sa lépp. ministère du travail jox la matricule et tout. ok. tey nga ñëw toog dossier yoo xam lettre boobu lire nga lettre yi. na la Baye Góor gi wan lettre yi nga xool sont même pas des mots français. dëgg la j'ai lu ça waaw di créé article yoo xam ne ça n'existe même pas. ok. cabinet d'audit boo xam ne bu ñu wax loo waay. cabinet d'audit boo xam ne. question yi ñu la laaj. lan mooy sa jafe-jafe si liggéey bi nga tontu après ñu ne loolu la daxee. kon nañ dàq ñëpp. ok Sénégal nañ dàq ñëpp kon jaratul ñuy wax CDI. ok. maa ngi jégalu nag. am na solo bu baax kàddu yi am na solo bu baax. am na solo bu baax kontaan nañ ci yow bu baax a baax. merci beaucoup merci. ma am rek lu ma leeral ci côté boobu. di ko am contentement ci li mu woote. sama xol dafa féex sax. dafa am lu mu wax lu am importance lu ma fàtte woon. mooy ci côté audit personnel bi. ok.
audit personnel bi. déjà ki ñu ko jox. yorul cabinet. ah bon. amul licence bu koy permettre. muy convoquer ay agents yoo xamante ne. ci commune bi lañ nekk. yor seen CDI mu ne da leen di defal audit personnel. ok ña doon def audit personnel bi ñi ko doon def. man demoon naa. ñu posé ma ay questions. ok mais bañ ma posé question. dégg nañ li ma leen wax. ok mënuma tontu seeni question ndax amul lenn loo xamante ne luy notifié ni. man war naa mën a ñëw ngeen posé ma question ma tontu leen. du benn note de service bu ñu wàccee ci suuf pour xamal ne que ni. agent yi dañ leen war a defal. mais l'audit ça a été général ou pas maanaam wala si yéen kese lañ ko. audit bi si ni ma la ko mën a waxee. mooy képp koo xamante ne da nga bokk ci Samba Bathily Diallo. seulement lañ ko déjee. ñooñu lañ ko déjee. ñu defal leen audit personnel. ok ñu ne déet waaye moom ci boppam. agent yi mu mujjee recruter. mu jox leen ay badge. ñun ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon yàgg fa. defaluñu ay badge. ok yaa ngi dégg wax ci bu baax. kon cela veut dire que ñoom. pas ñun. mais ki ñu bëgg a laal. mooy le maire sortant. te loolu kooku du leen ko may. ok ñun ay doomu wakaam lañ kooku def na li mu war a def ci wakaam. ok mooy li ma la sànq bu ñu demee ba xëccoo am kooku moo tax ñuy xëccoo. kon tey jii nii. loolu noonu ñoom waroon nañ ko mën a respecter parce que dañ ne. nguur continuité la. continuité la boo ñëwee li ñu fi bàyyi loolu ngay continuer. ok donc rafetul mu jël ay doomu wakaam. mu ne da leen di dàq comme ça. c'est pas joli. mais dernière question dañ dem jël benn élément boo xamante ne bu ñëwee nga sànni si say kàddu après ñu jàll jeexal émission bi dañuy dem seetaan élément bi ñëwaat ci biir émission bi. Dans le fond, il y a de la rancœur. C'est de la rancune qu'on voit ici. La rancune et de l'incompétence. Il n'y a pas autre chose. On ne vient pas discriminer des gens comme ça. Maintenant, quand on nous parle d'incompétence, moi je prends mon exemple. Lorsqu'on est arrivé en 2014, il n'y avait pas de service d'urbanisme. Dans les 19 communes, il n'y en avait pas. L'État a débloqué 2 milliards pour former des gens. Donc nous, on a subi une formation. Il y a plus d'une centaine. Pourquoi on est arrivé à une centaine? Le maire, pourtant, l'avait reconforté, avait arrêté tous les contrats à durée déterminée. Tous les contrats pour les mettre à l'aise. Mais maintenant, il a licencié 68 personnes. Soit disant que leur contrat n'a pas été enregistré au niveau de l'inspection du travail. Mais regardez-moi cette légèreté encore. Mais quelqu'un qui signe un contrat avec un employeur, mais le jour où il a signé son contrat, lui, il en a terminé. Le reste, c'est l'administration, c'est de la paperasse, c'est les enregistrements. Donc quand il a licencié les 68, il a vu que bon, peut-être qu'il n'y a pas eu de réaction comme ça. Il a procédé après au licenciement de 13 personnes. Et entre-temps, il s'est passé quelque chose, c'est-à-dire qu'au niveau politique, dans des tendances politiques, il dit qu'il a été hué là-bas, il revient ici pour licencier une trentaine de personnes. Donc vous avez 100 personnes qui ont été licenciées abusivement, qui ont des CDI, qui ont des contrats à durée indéterminée. Il a commencé le licenciement le 21 février, dès qu'il est venu. Les autres, c'est le 20 avril passé, la deuxième vague. Maintenant, la troisième vague, c'était hier. Donc on s'attend à une vague comme le corona. Il est pire que le corona. Oui, il est pire que le corona. Au mois de la passation de service, entre lui et le maire sortant, il y avait tous les chefs de service. Il y avait son directeur de cabinet. Moi, je parle devant la presse. J'étais présent. J'étais chef de service. Sur le document qu'on lui a remis, il y avait 380 et quelques millions de reports à nouveau, de reports qu'il a laissés. Or, tout le monde sait que en administration, le budget est équilibré. Et qu'à la fin de l'année, au 31 décembre, il devait être à zéro. Et il fallait commencer avec lui. Mais quelqu'un à qui on laisse 380 et quelques millions, sans compter l'apport de la Saint-Lé, la contrepartie de la Saint-Lé qui vient après, 2 mois après, de 100 millions, on vous laisse des projets. On vous laisse des projets, parce qu'il y a le pavage. On a été éligible au PACASEN. Et tout le monde sait que pour être éligible au PACASEN, il faut des performances dans la commune, dans l'administration, dans le recouvrement. Il y a des audits qui sont passés ici. Mais au mois de décembre dernier, il y a eu des audits ici. Donc, on vous laisse tout ça. Vous n'êtes même pas capable de recouvrir le tiers de ce qu'on vous a laissé en 5 mois. Oui, incompétent. En 5 mois. Mais ça, c'est de l'incompétence notoire. Depuis lors, il n'y a pas... Bon, une chose aussi. Depuis lors, allez à la perception. Voyez les comptes de la commune. Tout est au rouge. Tout est au rouge. Tout est au rouge. La posture à prendre. C'est la posture que nous allons prendre. Nous sommes dans un pays de droit. C'est le droit, c'est le code du travail qui nous donne l'autorisation de faire un sit-in. Comme on l'a fait aujourd'hui. Il y aura une procédure.
voilà vidéo boobu daal di nekk loo xamante ne benn point de presse boo xamante ne tous les agents de la mairie bi nga xamante ne moom la Bathily Diallo l'ex-maire moom la dirigé woon ñoo doon def mbir moomu tey góor gi à travers li nga xamante ne seen naataango di monsieur Sow daal dina koy àddu pour sa dernier mot tey boo demee ba injustice dal ci ay kaw doomu aadama ay jeunes yoo xamante ne dañuy bay seen waar ngir daal di yóbbu kër ga dimbale papa ak yaay ak way jur yi am ñuy naan est-ce que mbir mi du politique est-ce que jaayuñ leen lan la lay métti kilifa yu toog di seetaan ci lii. dama ni waa ji li mu def monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye li mu def abus de pouvoir la def ñëw jaay ay doomu Wakaam waa doole comme parce que moom mooy maire bi dama lay dàq pour dugal sama nit. mais ok. damay leen di dàq pour dugal samay nit loolu la wax. est-ce que ma leen gis ci maire bi. si kii bi liñ daal di lire gis nañ am na fu ñu bind ñu ne dafa demoon inspection du travail pour utal ay ndaw xëy 50 personnes ñu ne ko fees na après looloo sokkee mu daal di ñëw. loolu moom. dama ci sori. ok mais xam naa ni moom. convoqué nañ ko 2 fois inspection du travail demul woon. ok ba démb lay mujjee dem. ok démb lay mujjee dem xaw ma sax ndax dem na wala demul mais xamoon naa ni. démb la waroon dem wuy ji. ok te li nga gis Ibrahima Sow expliqué nii. mooy dëgg bu wér peng la. ok parce que mënoo ñëw ci commune fekk fi budget 2 milliards. yow ñi nga xamante ne ñoo tax loolu am. nga war a liggéey ak ñoom war a coopérer. ñëw ne leen kat nii laa bëgg ñu liggéeyee. defoo ko. nga ñëw mettre leen au frigo. ñu ne déet waaye nga dàq leen. dàq ba dàqaale ñoo xam ne neew ñu fi woon ci jamonoy Samba Bathily Diallo ñu ngi fi woon jamonoy Thié comme ni ma la ko waxee. ok nga dàqal leen. ok dafa ñaaw c'est lâche. ok léegi ban appel ngay def appel nga jaar fa nuyoo ngir ñu mën a tàggatoo ci émission bi. appel bi may def nag mooy que ni. Wakaam ñu ngi seetaan loo xamante ne. am na commencement. mais xamuñu fin bi lan la xamuñu fu muy jeexee. tàmbali am na tàmbali. mais xamuñu fu muy jeexee. ma si woo autorité yëpp nag. autorité yëpp ma leen siy woo. muy ñu bokk Benno Bokk Yaakaar. ñi nekk Yewwi Askan Wi. képp koo xamante ne yaa ngi fii si biir gox bi injustice neexu la. maa ngi lay woo ci combat bi nga xamante ne. moom la ay doomu Wakaam waa daj ci biir commune bi. parce que Wakaam benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. donc nañu xoolaat li nga xamante ne. mooy doxalin bi ci biir Wakaam. di si woo ñëpp di si woo Jaraaf di si woo Miller. di si woo imam Babou. parce que mooy imaamu dëkk bi. ok di si woo ñëpp daal ñëpp. képp koo xamante ne. yaa ngi yeewoo Wakaam. ñu jóg. ñu régler problème bi. balaa mu yegg foo xamante ne. ok dafay dégénérer. ok waaw. góor gi Seye yaa nekkoon suñu gan tey ñu ngi lay remercier bu baax di la delloo njukkal di wax ne tamit lii mooy suñu rôle maanaam ñu gis benn injustice daal di koy won parce que xamuñu ëllëg fan la mbir mi di yem kon dañ siy teel a àddu di lancer appel autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñu jëg ci mbir mi comme ni mu koy waxee ñaari bopp fu ñuy tasee réew kon 100 personnes bu ñu xam fan la jëm mais yàlla na si yàlla def saafara mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan à travers cette émission les échos du moment ñoo ngi gën a kontaan si yéen ci teewlu bi ngeen di teewlu à tout moment di ñu taaxirlu bés bu ne ci waxtu bile ci biir émission bi di les échos du moment tey ñu dalaloon benn agent boo xamante ne ci mairie Wakaam la nekk vraiment ñu am contentement vraiment ci moom ci nim ñu daal di wuyu si wàllu émission bi ñëpp ñu nekkoon ci YouTube bi ñu ngi leen di gërëm ñu nekkoon ci Facebook bi ñu ngi leen di gërëm Instagram beeg Twitter bi ñu ngi leen di gërëm di am mbégte ak kontante vraiment ci émission bi lay nga xamante ne yéen a ngi si doon gunge di tamit gërëm suñu directeur général nga xamante ne comme ni ñu koy waxee ñoom ñooñu daal di wanale askan wi ak bépp kilifa diine boo xam ne mu ngi daagu ci biir réew mi ñu amoon mbégte bu baax a baax di leen di dalal ci émission bi le di les échos du moment duñ def lu dul bàyyi leen ak programme Jama TV jox leen dig daje ba ëllëg incha allah merci beaucoup de votre part.